waaw ma ne mbokk yi li ñuy dund lu mu doon Sénégal la ngi jaxasoo ba mel ne caas gu lëj ndax kon Adji Sarr war naa mën a génn di def anniversaire moom mi nga xam ne lu yëngu mooma lu jaxasoo mooma moom mii nii day ji génn na di def anniversaire te it yëgalul yaramam ñi faatu ci manifestation yi ñàkk nañu ci lu toll ci 17 personnes ci diggante 2021 léegi mbokk yi kon ndax lii dañu koy seetaan mu wëy wala nu ñuy def ndax mbokk yi mars 2021 léegi ku ci sam njàng tardé Adji Sarr la ku ci sab liggéey tardé Adji Sarr la ku ci am soxla boo doxiwut Adji Sarr la mbokk yi kon mbokk yi li ñuy dund lu mu doon Sénégal la ñu nekk wala ban réew la ñu nekk ana lii lu mu doon mbokk yi ku ko waxut jox ndax jëm ji nii di Adji Sarr kat dafa mel ne bàyyiwul xel ñi faatu ci 2021 léegi man jàpp naa ni mi ngi yoru kurusam di ñaanal ñi nga xamante si ni ñoo fi faatu wala bokk mu tal leneen kon mbokk yi lii lu jar a waxtaane la te it lu jar a jóg bintango kenjake na aji amake